man actuellement nii fu mu toll nii su ma la ko damaa sonn war ngaa xam damaa sonn am na tax un cas bu ñu leen décentralisé donc loolu mooy sonal ñun ñëpp un cas bu ñu def lu war a def portable na koy def présidentiel demal il faut absolument lii xam nga leneen dañuy coordination les trois présidents de l'État dafa leen lii dafa leen lii dafa leen lii moi je l'ai commencé la période bi bëgg dem ma nekk préfet ma def plan d'action lutte contre la violence dama kaa wax nekk yow ak Mourou Moussa Ndiaye ñaar zone liggéey dafa leen plan d'action fii que ma kii seen dem déposé mais mun ma am temps boo xam ne dinaa doon réfléchir par rapport à ça mun ma may moo tax damaa décentralisé may yóbbu foofu. un cas aussi noonu la def et aussi dama jàpp ne c'est une bonne chose xam nga tax Daaru Gaye ba fii nekk moom doom avant muy centralisé di indi daal ñaata oto ñoo jógee fii ñoo ngi une heure du matin dañ ma koy yee pour defar licence moo leen am comme parfois ay ñaar fu la fëggee bay waar fu mu fëggee si obligé bu ñëw ñëw ma ko daal damay nelaw sëriñ nga xam ne moom laa gën a day wax ne da ngeen bëgg lu yow sant ay dara tax nga nekk sëriñ daara laa déglu dama ut foofu naa bu suba même koo xam ne mënoo ko tànqam donc suñ ko décentralisé na la yow validation rek ngay def waaye yow kay yow mën sant ne lay defal defloo kenn sa bopp ngay defal yow yaa fi war a gën a sant yàlla parce que sécurité tes jours tu sécurises tes jours yow bi jël say jours indi ko par exemple keneen ñëw fa gis ko au moins moom man may liggéey moom man nekk à côté bind te man du ko xam dara donc yow nga def sa pré-enrôlement sa bopp ñëw indi man ma validé le tout court moo gën a yow même su dee métti yi gëm naa ne rek moo gën a yow waaye nag jàpp ne kenn ku nekk fa mu nekk rek métti leen beaucoup d'ASC m'appellent on a renouvelé suñu président bi numéro bi laa bëgg changé ak compte bi xam ngeen seen bopp xam ngeen seen bopp ñaata imagine loolu la nga bëgg kaa def boo defee leneen loo xam ne mi ngi taxaw di la xaar chaque jour dama def lépp yow obligé parfois yéen ñi nga reporté à une date ultérieure yéen ñi nag moom nga jéem a def ñu xam ni mën nga saa def donc même si les EG sont fatigués vous l'avez voulu même les EG sont fatigués vous les faites pour validation même si les EG est fatigué il le fait pour le wér donc lu métti métti yaakaar naa ne loolu war ngeen koo mën a muñ Moustapha communication dafa xaw a métti Emmanuel Kant disait que l'entendement est philosophique. J'ai jamais vu votre demande de dérogation. J'ai pas dit étymologiquement que votre demande de dérogation est mal faite. J'ai pas dit ça. J'ai dit dans la plateforme, la demande de dérogation est mal faite. Expliquez cette plateforme, non, explique. Parce qu'il faut m'occuper de plateforme, pourquoi c'est mal fait.